assalamualaikum warahmatullah bekk ay mbay di waxtaan ci mbiri en weñ muy lu am solo gis na mbor yi ñu ngi en weñ di bakko lu bari lu dis lu ñuy en mbor su fekke ya nga en weñ dafa am noy en weñ ndax weñ du pour ñu gëna bisé rek nonu nga la sa yaram di wara toll dedit weñ dafa am ñu koy eno su fekke na yow loy wé tollu wul sa muy lu mu témir su fekke posé wu lolu lu so poids kon soy en weñ waro enu lu oppa sa 40 dedit na sa poids tollu wul nonu soy enu da nga wara enu lu woy lu em fofu la ñoo pompé sa yaram so bëggé mu pompé mu rafet da ngay wé enu lu yem mom ngay enu way so enu lu bis day yaq sa yaram waaw su fekké né yow nekkul woné comme da ngay def li moy sa liggéey dafa am ño xamné enu wéñ moy seen liggéey mu am ay garab yi ñuy naan mo tax ñuy tollu lu ñuy tollu ak entraîne bi waye ñooñu loolu moy seen liggéey ñooñu dañ loolu moy seen liggéey ndax ci loolu lañuy amé xaaliss ci loolu lañuy dundé yow ñun nak di def box wala ngay def boré dafa am dafa laaj gum dafa laaj no wa tiréné é caution du lu dis nga yenn pour sa yaram dédé amna noy tiréné noy tiréné nga xam sa yaram dafay rafet sa yaram dafay dagga té nek lu dis li mo la koy may ñoo bitim rew nak wa nekku ne comme so ñuy fini rek kon weñu nekk fini weñu rafet nañ sali rafet nañ way sali soko weñu soko ekati wut weñu du la ekati wa faral nañ nak di ñew fini way su fekke ne ñew nga fini té bolé wuñ la borom xam xam so ñuy fini du la amal ben njëriñ nga tok sénégal def ko fa sax mo ëpp njëriñ nga ñew fini di entraîne te du la njëriñ dara waaw gis na légué légui mbori ñu naan dama am blessure da waaw dama am gañu gañu mo bori ak gañu gañu bu ñu lu koy waral mo nekk na dañuy xaar bay dess et sen combat dess ay des semaines ñu dem di enu lo xamné ñu dafa 10 mois su nekké ci préparer combat mu dess ay semaine da ngay repos loy noppale ku dafa wara bari so demé ci salle bi loy def ci salle bi dafa wara em nek lu bari nga wara def waaw mori ñu solaré lo du dem rek em lu di se di se di da yaax sa yaram waaw amné amna garab amna protein ñu nan protein nak soko déggo amna protein bo xamné chocolat lañ fa def amna protein bo xamné banane lañ fa def amna protein bo xamné apple lañ fa def bobu moy protein bobu ñepp mën nañ ko nan way amna bo xamna ni day baxu ci yaram waaw muy du bon di ay anabole yo xamna ni soko nané sa yaram day neuy bi sa yaram yepp ay yaxu amu ben jëri ñu baye xelu amna benen bo xamna ni amu nos la tudda soko nané su fekke ne ya ngi don enu 10 soko nané mën nga enu even 20 bi ko sof daf lay yok sa waxté fo tok ñax lolu mom mbori mu nañ ko nan tam daf leena yokka sawarte waye bu ya xadara sa yaram waye ñu baye xel ay pengu yu ñuy jël wala ay anabole yu ñuy naan yoyu baax amna yenen yo xamne soko jëfandeko daf lay dimbéré rek waye du la yaxal dara waye yu ya xadara ñu baye ko xel assalamu alaykum betaay ko ci jëre